waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mbokk ma dafay laaj ñaari aay yooyu alaa tarawna annii uufil kayla wa ana xayrul munziliin ak rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta xayrul munziliin. waaw ñaari insaal yi bokkuñu. bu dee bu njëkk bi suratu Yuusuf mooy alaa tarawna annii uufil kayla boobu dafa doon tarxiib ixwaam yi bëggoon ñu andil ko mbokkam mi nga xam ne moo la bokkaloon ndey te bëggoon koo gis daan neen nag bu ngeen demee boo ngeen fexe ba seen mbokk yooyu ngeen andi ko bu ngeen ko andiwul nag fa in lam ta'tuni bi falaa kayla lakum indii wala taqrabuun bu ngeen ko andiwul jëru ngeen fii jege. daa bi muy tarxiib na leen alaa taraw annii uufil kayla xanaa gisu leen ne man moom bu may jaay damay natt gu mat sëkk yombalal leen wa ana xayrul munziliin ak xayrul mudiifiin. gis ngeen ne it maa ngeen ji way ganale maanaam ñiy ganale yëpp maa ci gën a neex gan ndax boo defee leen ganale mooy alxuraan ni mu saxal ne bokk ya dugg nañ fa moom fa arafahum wa hum lahu munkiruun moom mu xam leen ñoom nag xamuñ ko mu teral leen ci turu ne yonent Yàlla Yaaqub miñ bàyyi ko muy seen bàyyi moo tax mu jox leen teraanga yi fekk déedéet daf leen insaal loolu mooy dafa leen doon teral ngir mbokk gañ bokk wante mu ne alaa tarawna annii uufil kayla wa ana xayrul munziliin kon mooy maay ngeen ji way gane wala insaal gi foofu nuzul bi maanaam ab taxam ci lay jógee fi aw ñam wala xayrul munziliin mooy maay ngeen ji koy wàcce ci kër maanaam ku leen auberge ci kër daal. bu dee fële nag ba mu ne wa anta xayrul munziliin kooka day ñaan daal rabbi anzilnii munzalan mubaarakan yàlla maa ngi ñaan nga wàcce ma wàccuwaayu barkeel ndax kat képp koy wàcce ni wàccuwaayu barkeel yaay ka ci gën kon ñaari maanaa yi bokkuñu. buñ jegee woon tamit day am al inzaalul majaazi ak al inzaalul xaqiiqi comme ni alxuraan waxee ne wax ci alxuraan ne wa innaka la tahdi ila siraatil mustaqim wax ko yéen sansam innaka la tahdi ila siraatil mustaqim da ngay jubale waxaat feneen ne innaka la tahdi man ahbabta walakinna allaha yahdi man yasha loolu daf ñuy jox dafa am ñaari hidaaya xaqiiqiya ak hidaaya goo xam ne majaaziya la te mooy bil asbaab rek wa innaka la tahdi ila siraatil mustaqim ay wa innaka la tubayyinu turuqal hidaayati yow bokk na ci say kafa maanaam yi la yàlla baaxe nga mën a leeral yoonu njub mën a xamal nit ki yoonu njub waaye am naa xalqul hidaayati nag bind ak njub ci xolu nit ki mën a jubbanti ko moom loolu yàllaa ko moom noonu lañuy déggee ñaari aaye wa innaka la tahdi ila siraatil mustaqim man ngaa jubale ba noppi ne ko doo jubal ku la soob loolu waxin la waaye mooy bu dee innaka laa tahdi man ahbabta mooy laa yumkin laka an taxluqal hidaayata fi qalbi man ahbabta du ko bëgg rek mën a sànne ci xolam leeru ngëm moom ci loxol yàlla ne man yahdihillah fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la leeru ngëm ci loxol yàlla ne moo koy sànne ci xolam ku ko soob loolu ab yonent mënu ko waaye ab yonent nag jubal gam man mooy leeral la yoonu jub leeral la yoonu njub bu ko fee nag boo ca jaaree yàlla la jubal waaye moom it moo la jubal ndax moo leeral yoonu njub boo ca jaarul nag it yàlla jubalu la ko mooy itam jubalu la rek loolu nag mooy yu mel nii saa yi orxaan tuddee mbir mel na lu ko wax ci fee waxaat ko ci fee da nga jàpp ne bokkuñu day am xaqiiqa amit majaas rek wala taala aham bi soo